Bala may jeexal dama gennon ma wax fi ci Saint Valentin mu jur yoku bu metti Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa ne wallahi wallazi nafsu Muhammad bi yadi giñna ci yalla mi nga xane mo yore bakkan Muhammad budul won yalla bin na safara ba pare munuma andil yalla désordre dana ko donan tejeul safara ma yobbu ñep aljana nena man Muhammad buguma ken la wallahi dal bobu la sol buguma ken teud buntu jakk ñu lay julle fekk ya nga jëm ci bammel go xamne ay jitt ay jaanu ñango ay jaani balor mo la fay xaar dede budé sama sago ñepp dañuy taxé duggu aljana budé sama sago ken mu jëm du ñaaw té mu juma am solo de Cheikh Moulay Hassan Haydar di maam sama papa mune ñent ñaan yi Seigne Touba daw ko café def ko mune ñent ñaan amna Seigne Touba lu moy yakamte dina ko wax moy ultuf bina wa qawina wa kun lana wa hablana husnal khitam rabbana may ñu mujju gu rafet Seigne Touba musta jog tok bu du ñu ne mo daal wax bayit bi waltuf bina yalla yeureum ñu wa qawina yalla degeural ñu wa kun lana yalla nekkal ñu wa hablana nga may ñu husnal khitam mujju gu rafet xéeti Muhammad kep ku leen di andi lu leen di yobbu sabara sa mujju fay ñaw amna ku genn khas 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 ba mu neex ko señ bi wax ni ci Saint Valentin ñun catholique nangam wallahi ni ma jangé diina islam non la jangé diina catholique amna labbe buñ doon tuddé père talman ndofane la nekkon ki ma doon andal ci mom ñu ko tuddé Gabriel Diouf mi ngi dëkk dëkk buñu dé jam wéli ci witi ñor dana wax touri ba ngeen dégg ko tay Gabriel Diouf la borom tuddu mi ngi dëkkon jam wéli mom ki la andalon ka ba may setti père père talman fi ci ndofane mo doon def émission christianisme radio kawla mom moma bol ak benen père moy dalak ak benen père buñu de bourgeois keur gi ma yaro amna ben général ci armée bu sénégal tour catholique la yore jamono ablawad mom la andal pi 12 ci ku ñu tuddé monseigneur théophile kado mom lañ tuddé cathédrale bu kawla lima jang ci diine catholique moy comme ni ma jangé l'islam amna fuñ doon tuddi assemblée de dieu en face gare bu kawla fiñ def hôtel dior fa la doon dem di jang évangile bu luc bu matché bu jean bu paul man ma dem be éthiopie montagne bi nga xamné fa lañu denc bible yu ñëkk yi ñuko dé axu mayek bi ci ko té mo gëna ndjol antenne kawla bi amul escalier amul jaar way da ngay yew boum sa ndig nga daldi grimpe fo bala ngay daan tay man ma yeg be ci kaw be tek be tere biñu bindon jamono yonta Allah Isa Allah akbar Allah akbar Allah akbar Allah akbar la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah bu len nexe ngeen connecté wu legi montagne mi ngi tuddu ak soum da ngay joge belali wala lali bila nga dem fofele mo gëna ndjol antenne kawlam bi da ngay tak boum sa ndig nga grimpe dem ci ko man ma dem ba tek évangile libre même bu nit dée fo duñ ko sul dañ koy duggal ci poxu doj bi man ma dem ba gis yaramu ñi nga xamne ño fa dé ñu sul leen fa lepp luy jigen du fa dugg même nag yi fa nek ay goor lima jaaxal moy nag yi nan la yégué fo xana ba muy lutut lañ ko tak yégal ko dekk montagne ñu ko ak sum na ngeen connecté da ngeen ko gis liñuy naan alquran la jang jangul ki man lima xam ci diine bu mako waxe du jur jam waye lima bëgg moy nañu dund ci dal ak tal nañu dund ci maslahante man ma and ak cardinal gantin mom benen wala ma tok jean paul doto moy beko turc bi jamé fetal 1983 ma créé ben délégation dem fo ne ko nak ñu bal ak ki la jam di Mohamed Ali Aga Mohamed yebalu ko de Ali yebalu ko de julli kat la way bo na julli la da nga togn de l'islam neena bu ñuy guerre bu kenn dag garab guy meñ ta soxla woko bu kenn sul ndox mu ñuy naan bu ray jur bo do lek même bo fekke labbe ci jangom muy jaamu yalla te deful lu bon baye
xalé nonu jigen nonu mané kon mohammed bi na tan guerre buñu lal serigne dara kon dune mu ngay mess ñu dal ñu door la fetal mané yow ko sellu ki man mako yow ko sellu ki yow ki gedd jigen gedd dom ak set nga sol mbubu malaika ngir gey tinu jami ñu ngi lay jéggal du ñun ñoko def way dafa na bëgg tok mom dafa bëri won ay jangoro ndax bo daana na ci douxam tamit ma nga jéggal ci wax bu tuti luma ko bi am ay dam way dafa jog tok daal ma xolal sét lima ko ne ku sel ki ki sol mbubu malaika gedd jigen gedd dom ak set nek pap di ñaanal doomu adamay yalla way dafa ma deglu bama ko waxe saint valentin dafa ne catholique yu bax yeb dañuy russa fête saint valentin mu ne catholique bu bax chrétien bu bax da fay cheikhlu saint valentin ndax dafa ñuy gatchal bëggu ñu kenn ñettaliko te saint valentin dañ ko mujja re ndialom la doon laq mu ne militaire yeb nañu dem ndialo ji tay bobu tan guerre dafa bari europe guerre dafa bari europe soldat yi buñu démé dañuy dé buñu dé dëkk bi bëgg ay jirim kenn du leen mëna dundal officier yi rek ñoy tak jabar mom nak bu nekk ci bi jang bi ndek ni muy jamu mi nga xol jigen rek yalla moko nat ci lool te li bari na bonne wa 16 dafa démissionné Grégoire 12 dafa démissionné koku mo ñëk démissionné ci labbe ci pap bi Grégoire 12 dafa démissionné téréné leen loolu ñu bañ tant bu nek da ngay dégg def nañ nang ñombe du ñom rek ñokoy def même sëriñ yi dañ koy def nit ñu rek la ni sëriñ ci di démé ci doomu jambour yi ñom tamit lool dafa am jikko bu bon amna jikko bax am ñepp duñu bon way ñepp duñu bax Moussa yonent la won waye kërëm amona Qaruna Fir'aun ko bon la won waye kërëm amna Asiya ku bax la lepp du bax lepp du bon yalla dogal yeen ta muy jël fleur buñu dé flamboyant sanniko yeen ta mu jël fleur buñu dé arrêt coréa mu sanniko yeen ta mu jël fleur buñu dé belle jour mu sanniko fleur la doon wax ak soxna ci muy genn ñuy ndialo be mu ëmbalé koku nak mu né militaire yi na ñepp wacc ci tay kenn ku ne nga dem sa cioro kéro dëkk bi ku nekkon jank nek nga jek ku nekkon jek ëmb nga li moy 14 février ñuko dé Saint Valentin ki saint la du saint li ci nek na moy daño fokk ne man dama yak sen marché fleur yi ñuy jaay chocolat yi jënd ay milliards et milliards le tubaab di jël ci afrique dal di jël ben carte postale ki ma chéri jetem ñu jaay la ko 50000 kayit kasse voilà boko joxul mu daal di mer boko joxul mu daal di mer labbe yeb sabodor bu wex lañ doon sol tak lu xonko sen digol lu ñuul mo ñëk tambalé sol rouge noir ngir bu génné guddi buñ ko xamé rouge noir dawuñ ko sol mom moko ñëk de ba légui do nga nit ku ñu top sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ngam diké gëm nañu yonent yépp bo gëmé muhammad gëmo isa yalla nangul sa l'islam bo gëmé muhammad gëm isa te gëmé musa yalla du la nangul la nu fariqu bayna ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa atana ghufranaka rabbana yena ko yegal waye ne bu démé be pass pass mo ñew lakum dinukum wala din yonent yépp lañu gëm waye bu pass pass diké lakum dinukum wala din julit tabaski la mom julit korita la mom kaswa rajab la mom gamo la mom tam kharid la mom israul miraj la mom leto qadr la mom budé yenen fête la 1er mai baxna fête de travail la 4 avril fête indépendance la fête des pères baxna sa bay fête des mères baxna hein way nak ay ascension ay pentecôte ay toussaint ay pak 15 jours dañ doon def quinzaine nationale de la jeunesse tan sengor kaolak yeb dem dakar ba 15 jours xali di bi rek deewen ñu dem kaolak deewen jël ñu dem tamba fukki fon ak juroom xali dundé ak bay ñu nek ci all bi li jamono sengor la man fekke nako dem nañ bek senegal dañ doon soppi suñuy tour yow no tuddu man ma nga tuddu bob marle yow no tuddu peter tos yow no tuddu bob daylan no tuddu kulukulu no tuddu robert indar no tuddu man wilson piquet no tuddu façon yi li ci ummatu muhammad
xana do fatale ko bes boy teud ci ko blancard nga teud ci buntu jakk concert yi ngi ci def da nga mujjé baye étage yépp ñu waccé la bammel billet yi ngi ci jaay cadeau yi ngi ci jaay chocolat yi ngi ci joxé concert yi lepp da nga ko baye fi nga waccé bammel do yobale lu passé ñett mètre per cœur dajala ay goro jigé ñuy tabaka fé ci di pakar ñu né man bu mu tudd lool wallahi allazi la ilaha illa man buñ doon yew sama tank dima dir ci teul be sama ndawal bi jeex ummatu muhammad na len wax li baxul def len li li mo len di yobbu ci yalla li mo len di jele ci yalla li duma denj ko wax ak lu ma jural baxna buñ ma reey dana de buñ ma reey dana de kasso mom sama doon badjan la dama ko tudd be son ko du yek na e kon bu len ci xulo buma nit saga baxna bu ma nit ngagne baxna suñu ben mam dara ci rew mi munu mako tudd neena limu deggul moy sukuna am do te dañu xamne goor du ëmb rek way degg na le kon sant yalla yonent yalla muhammad amna ko ñu tuddé walid bun mughira dafa tim yonent ne ko do doomi abdullah man kenn waxuma lool te kenn duma ko bu len xex ngir man bu len xassante ngir man du ci internet du ci twitter te youtube lu ñu wax baxna man combattant bu sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam allah akbar allah akbar allah akbar allah akbar allah akbar allah akbar la ilaha illallah la ilaha illallah amna tere bu ma tambale bind moy kayfa yasma'u man fil wadi hadith man fil nadi ak benen ko ci français ak anglais moy l'islam n'a pas de problème vers l'occident. Par contre, l'Occident a des problèmes vers l'islam. L'islam a un problème ci op ci tuba bi, way tuba bi ñoo am problème ci l'islam. Téré bu génné mbolé évangile kan moko bind, Issa bind ko man dana kan moko bind. Ak ban bës lañ ko bind, ak jan jamono lañ ko bind. Ben évangile bind luñ ko jamono Issa. Issa dem né ba am ñaar fukki at ñu soga tambalé bind évangile. Te Seyna Muhammad bala muy faatu bind nañ alcorane ci kanam. Allah akbar Allah akbar li bes bu feñe toj toj lay jox na ngeen and ak sen sago gayndi bu genn ci manding di nani ci geej ngox ngoxi mbott du ko delo lu leen neex nañu wax loy nañ nañ def mbott amul genn wa yalla ngoy uppu ha ko ku tan tori kum bari ala ba fi fala ha awol yalla yalla samule yalla dimbalé.